kaana fi maliki ku mu jigi neen yéen jinne yi ngeen ko wax dafa yàgg na ngeen ko wax jinne yoo xam daa modernisé ngir du ko dégg ngir làkk wi kenn ko ne ko taggrun karal ka kaarifin kaarafi kenn ak Sëñ Tuubaa ne ko kakku Moussa kii kattan kulifin nga kulifin ñi xam ne kii mooy seen borom ñu jëbal leen seen bopp jëmi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo tax taatihi fii kulli saatin malaikatuhu wal insi wal jinni muslimina lillah waaye loolu lépp ñi muy yéeme yow mooy li gën a doy waar mooy jëmmi Sëñ Tuubaa màggal gi ñuy def li ko waral suñu borom daa wàccee yan bi ne Sëñ Tuubaa li nga bëgg mënta am fekk yan bii ma la yan mënoo ko attan doo dox di balance say loxo doo lekk ba suur doo naan ba naan doo tëdd nelaw doo wax kañ laay ñëw mu doon 285 ci net ñaar téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom benn natt nee na buñ ko wàllee buñ ko tegee wàll yi mu faatu ngir metti bu metti Sëñ Tuubaa di daj doon di ko mun ngir suñ jëmm yi nga xam ne keroog bi ñu ko convoqué bureau bi ci Ndar gaa yi ne 84 maara ba ma dàqaloon ne 83 gaa ak benn sëriñ muy Sëñ Tuubaa keroog kuñ fa woo dañ ne la alxuraan amul yàlla ay gént la l'islam du dëgg yonent bi baaxul nga d'accord ak ñoom ci loolu waaye Sëñ Tuubaa nee na bañ ne ana kuy numéro 4 mu ne teg leen ma ci nee na damaa fekk gouverneur fa mu nekk naan ko kasabta mu dabir umu xayyul laa yamut fa sartamul insa la foofu ko xarit dangay nar bi nga wax dara du ci dëgg yàlla mi aji des gi mooy suñu borom tabaraka wa taala dem sax si dund li des la bëri nee na am na ci le gouverneur Fatou mu wax ne den wax ne lii baana kaw nii jumlatal umuri li saarifil mawti ilal amiri nekkal gi ma nekkal yàlla leer na ma nañ bi mu jëlee dégg jëlee ko ci gouverneur gars yi ne ko du fii Sëñ Tuubaa ne leen dana Sëñ Tuubaa ne bu yàlla ne dana bu yàlla ne duna ku bëgg dana duna te yow doo ko tax a dana ñi fa nekkoon ne ko Mbàkke xanaa da nga gis paaka yi ak jaasi ak rab yi sëñ bi ne leen man laa yaxtasil xatimahu sawlata man yasuulu bi dara fi kulli saman ku am paaka ñëwal ku am fetal ñëwal ku am kënu ñëwal man li yàqul wala wali ma suma ajalaat xaw ma ñëw ba xam ne liñ bëgg waaye man li ma bëgg man Sëñ Tuubaa dina wax dinaa ñu ne ko Mbàkke loo bëgg mu ne lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahu xarra wa inni ahmad bëgguma lu yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su borom dina ko def ñu nekk ci loolu yóbbu ko Bahru Mayomba nga xam ne taw bërki dem bii damay fàttali Bahru Mayomba Sëñ Tuubaa Mayomba mooy fi gën a métti ndax 5 ans la fa Sëñ Tuubaa def muy taw ci kawam 9 mois sur 12 Sëñ Tuubaa nee na tubaab bi egg nañ ci man foo xam ne potu sambre yi ñu fanaanoo dañuy ñëw ba ci man fekk ma fi ma toog ñu xëpp ma ko di toog seen cigarette si dama ko xeer ngir lan di mën a xaram lool loolu lépp Sëñ Tuubaa di ko muy ngir du boppam waaye ñun suñu jëmm yi ñi indeeti ko fii ci dëkk bii di Dakar nga xam ne nee na saa bu ma xalaatee sama ñetti guddi yooyu nee day mel damay bëgg jël ay ngànnaay di xeex tubaay isa zakartu salikal mabita wa salikal amina wa sabata loolu lépp Sëñ Tuubaa di ko buñ ngir suñu jëmm yi moo tax Cheikh Ibrahima daa wax naan àddoom ku koy tudd nit ñi di ko tudd keneen dañoo jël siraat gàcc ci kaw jahannama waaye buñ jëli siraat gàcc ci kaw jahannama doo tudd kenn ku tudd Sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa maa ngi dañoo mas a toog ci njaarim di waxtaane Sëñ Tuubaa naan garaatu xutba ak xawsu ban moo ëpp daraja ñu ne laaj leen ko Sëñ Isaa Jeen Sëñ Isaa ne laaj leen ko Sëñ Tuubaa ñu ne ko yow ni nga ko miinee ba nooy neex nga laaj ko ñun miinee wuñ ko ni sëñ bi dégg nañ ci bàyyi rek ne kàccet buñ ci ne doo ngay alalu ngeen di waxtaane ñu ne ko Mbàkke dañuy laaj garaatu xutba ak xawsu ban moo ëpp daraja Sëñ Tuubaa neen ma ubbee leen ci teelaabiri leen ci ne ko xutbu du moroom moom xawsu garaatu xut bi egg na bu egg ci béyi su morom yi day junj ci baaraanam waaye du wax ci làmmiñam ne ko xutbu nag lu junj xawsu moo koy teg ne lu mujj tey bu dee ma ko laajee di ay bali wàll yu képp lañ te ba may toll ci daara si moom ak sëriñ ci baasi mim boobu laa ko romboon benn naar bu ñuy wax ibnu mualla ne saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi saqfi awaami ni ko bay sax bay jaww di man de moom sëriñ Tuubaa ci juróom-ñaari atam la romb ñëpp alhaaji Maalik Si radiyallahu anhu ne mboolem ci gaa yàlla yi ku ñu wax mas naa def bis lu tax astaghfirullah ba mu des melum sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo tax suñ bay jaxal ne ko Mbàkke yaa set weles musulaa dox safu taquluban setal ma ngir yàlla man mii taq may tuubi defoo lu bon musulaa def benn bis lu waru te waajur yow Sëñ Tuubaa def na bis lu muy tuub kenn mës la jox yàlla xaqan benn bis ndara yow giññaane wax ji soxlawu tuubi yaa xëy na doom jël yone ba tey woy ba yegg rek yow Sëñ Tuubaa doo rébu ki tuubi kon Sëñ Tuubaa moom yeggoon na ko yàgg te ñun ñi ñoo yegg toon moo tax muy sonn ku am lu kenn amul nag da ngay mel lu kenn melul waxuma Sëñ Tuubaa waaye doomi Sëñ Tuubaa yi ëpp na mosoo dégg ku wax ne yàlla moo ma jàng alxuraan Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké nee na yàlla moo ma jàng alxuraan allamtani yaa hadi hadaytani saqaytani kasafa rabbaytani yàlla ma jàngal moo ma xamal subhaana allama alxuraan sant naa yàlla ma jàngal alxuraan
te moom sëñ Bara sëñ Tuubaa eggoon na ci bu ma saan egg ci dëkk yori bagage am ku ko jàppale day xool armée yi ko gën a jeex muy yebba ñeenti néew ñu téel ko bagage bi këram mu ñaan li jëm tëdd loolu coono du ko def loolu coono du ko def ñi doon wax naan sëñ Bara dafa tàng demut noonu dafa amoon ay malayka ak ay jinne yu nekk ci ginnaaw soo ko masaan a def loo xamante ne métti na ko bu tàngee loolu mooy wut bi ku layor lor waaye sëñ Bara daawut lor kenn daan fekk ci dëkk xool ka gën a ñàkk mu dëkk ak moom ba mu am mu dem bàyyi ko ku daan dimbalee waaye moom sëñ bi ne kenn xamut lu mu doon soxna su Gaawaan doomi sëñ Tuubaa moom jigéen la doomi sëñ Tuubaa pour ñiy tëkkali sëñ Tuubaa ak ñeneen dañoo fi ñëw fekk ko njaayam ne ko sax as su ma ñu tuddee woon du la daa wàcc mu ne loolu mënta nekk ndax ruugi tàggoogu ma soxna su Gaawaan doomi sëñ Tuubaa soxna su daal di muur korom dem du la dugg ak xale bi ci mu ne génn may leen ko lu mu lekk daa mel ne lu xiifal sëñ Tuubaa yónnee wóolu soxna su Gaawaan njaare mu ñëw mu ne ko asu mu ne ko bàkk mu ne ko loo jëriñ ma ne kër moom ci ba mu ñëw fii di ma kalaame ak yow mu ne ko bàkk man de jotu ma moom dara xanaa dafa jël sama nu turandoo te tàggu ma nangu ko ci moom xëy na loolu mooy li ko naqari ndekete ma ne kër moom ci ba ma yónnee mooy sëñ Tuubaa ba mu ñëwee ba gis ma ko jaaxal ci yónni ba daa delluwaat ci ba ma yónnee mooy sëñ Tuubaa ñëw wax ko li nga xam ne mooy li ko jaaxal ci yónni te doomi sëñ Tuubaa la Cheikh Mouhamadou Yadali Mbacke doomi sëñ Tuubaa la nee na ba mu ñëwee jamono dañ leen ndëggu tànk yu suuf attunu ko daa delluwaat jamono daa delluwaat Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacke borom yubnul xadimu lazi yutaa bi fadilana maa lana fadluka la unsa wala saka benn naat la koy xool ba càgg mu ne ko la xatta nasata min samsin wa min xabarin fa sibta bahri min alawal tastahiru yow sëñ Fallu yaa am may yoo xam ne góor amu ko jigéen amu ko lu tax fa sibta bahri min alawal tastahiru nga taxaw fu waay taxaw fu la wooyu sëñ Fallu nguy so dama am jenn waay joo xamante ne day ànd rang bu egsee ba ci sëñ Fallu ne ko man sëñ bi soxna laa bu subaa mu rangati ñëwaat ba ci sëñ Fallu ne ko man soxna laa baatu soxna bi nag mu jigi soxla sëñ Fallu sëñ Fallu ne ko xoola waa ji dama ne neel cëpp marché Mbàkke koo fi njëkk gis muy jigéen rek may naa la ko mais soxla comme murid moom dañoo dof doon murid bu dof ba mel ne man rek dugg ci oto yi cëpp Mbàkke jam ci soxna rek dugg sëñ Fallu ba rek ndaw si ne